mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire trahison boo xam ne wax dëgg fa yàlla li may wax rek Sénégal bëri na ay xeetu doomu aadama yoo xam ne war ñoom defuñu ko mu nekk dara daal loo xamante ne lu ñaaw la comme ñoom daal wor dañ koo def comme naanum ndox bu la neexee naan bu la neexee teg. waaye nag bala maa dugg ci histoire bi di sàkkuwaat internet di semaine bi moom wax dëgg fa yàlla soxla nañu internet yi nga xamante ne dañoo dund trahison yu métti te wax dëgg fa yàlla boobu ba léegi ñu ngi ko garder en silence di ko souffrir bañ koo partager suñu sañoon ñu daal di koy indi émission nettali ñu partager ko ak mbokku internet yi ndax nag am na ay xeetu trahison yoo xam ne dafa baax nga wax ko say mbokki jullit bu ko defee ñoom it ñu tirer ci leçon ba bu ëllëgee ñu def très attention ci jëflante bi nga xamante ne moom la ñuy jëflante ak doomu aadama yi parce que jamono bi léegi moo toll foo xamante ne da ngay bàyyi da ngay jël nit nga tette ko nga yar ko wala sax nga jël nit ki nga dugal ko ci sa bopp confier ko sa lu bëree bëri pour yéen ñaar parce que yow yaa ko gis bëgg koo jàppale bëgg koo génne situation yi mu nekk mais moom en retour bu demee ba ay tànkam daal di taxaw ku muy njëkk a xalaata pour faagaagal la mooy yow mi nga xamante ne yaa ko fekk ci kàmb nga daal di koy génne. ñu gis nag xeetu trahison yooyu bëri na ay doomu aadama yu ko dund yoo xam ne wax dëgg fa yàlla dund nañ ko mais peut-être boobu ba léegi ñu ngi koy wéyaale yàqal na leen tamit lu bëri mais ñu ngi koy wéyaale ba nanguwuñ ko partager wala xëy na dañ naan nañ bàyyi noonu mais affaire bi du question bàyyi noonu dafa baax ngeen ñëw ngeen partager ko ak mbokku internet yi bu ko defee ñi nga xam ne loolu dalagu leen ngeen mun leen cee sauver waale daal di ciy jaamu yàlla parce que nag moytuloo sa mbokkum doomu aadama loolu jaamu yàlla bu rëy a ngi noonu parce que dafa mel ni comme par exemple man Fatou ma dund benn trahison bu métti te fekk dañ ma kaa defoon baax na ma partager ko ak nit ñi comme ça bu ko defee ñooñu xam ne kat ba ma ko defee lii moo ma ci fekk ñoom it bu ëllëgee bu ñuy jëflanteeg nit ñu xam bu baax a baax fu ñuy yem ak moom bañ a yebbeeku ba jeex tàkk maanaam bañ a defal nit ki lépp parce que léegi àddina bi daal loolu moo fi xew li ma ci nekkari nag mooy dinañ yàkkalaale ñi nga xamante ne am nañu reconnaissance ndax di nga dem a dem ba doo xamati kan ngay jàppale ak koodul jàppale ñuy sàkku nag ñi nga xam ne dañoo am xeetu trahison yu mel noonu ñu leen di ñaan semaine bi bu ñu sañoon ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy ñëw daal di ñuy indil seeni xeetu trahison yu métti yi nga xamante ne moom lañ leen daal di def parce que nag da ngay gis ñi nga xamante ne am nañu kaa bi ndeysaan mais boobu ba léegi ñu ngi garder secret bi noppi duñ ko bëgg a wax te fekk ndeysaan dund la boo xam ne dund nañ ko mu yàkkal leen lu bëri dafa baax nag ngeen partager ko ñu egseegul foofu pour ñooñu bis buñ fa egsee ñu xam baax a baax fan la ñuy teg seen tànk waaye tey tamit dinañ leen indil benn xeetu trahison boo xam ne benn xale bu góor moo ko dund trahison boo xam ne wax dëgg fa yàlla xaw na bouleverser li nga xam ne moo di dundam nee na moom yàlla dafa def bi nga xamee ne mi ngi nekkoon école di jàng ba yàlla daal di koy dimbali mu dem am bac nee na bi mu amee bac nag ku ne xam na ne bac S en général soo ko amee sa xel ak sa xalaat yépp lum lay jox mooy nga fexe noo nekkee ingénieur wala yeneen ak yeneen mais moom nee na yàlla dafa def ingénieur daal la yàgg rêvé ndax nag dafa amoon benn mbokkam bu nekkoon ingénieur mu gis kooku ci boppam réussir gi nga xam ne réussir na ko ci ginnaaw bi ko yàlla defee mu nekk ingénieur nee na nag kooku nekkoon idolam ba tax na wax dëgg fa yàlla mu ñafe ci jàngam concentré wu donte yàlla defoon na mu bokk ci famille bu modeste mais nag maanaam pauvre ñu woon à ce point mais nag mi ngi doon ñafe lépp loo xamante ne rek jafe woon na ko doon na ci jaayante ba yàlla dimbali ko pour mu nekk meilleur parmi de maanaam meilleur de sa classe pour mën a tekki li nga xamante ne loolu la soxla nee na nag yàlla dimbali ko liñ naan ku jàmbaar amul ku yàlla dimbali moo am nee na yàlla dimbali ko muy ñafe di ci génn ak yaayam ak papaam aussi soutenir ko ci ginnaaw décision boobu nga xam ne ñaan na yàlla fekk si ko ci ba mu am li mu bëgg. nee na ki nga xam ne aussi moo nekkoon idolam bi wax dëgg fa yàlla doon na ko jàppale ba mu demee ba xam ne kat xale bi wax dëgg fa yàlla man maay idolam te tey ingénieur bi ma nekk aussi moom la bëgg a nekk nee na kooku it doon na ko soutenir ci lu bëri ci wàllu lu mel ni kay ak bic wala tamit ay inscription ginnaaw ba nga xamee ne affaire yi doon na dëgër parfois.
nee na yàlla dimbali ko muy jàng di jàng ba am bac S1 nee na bi mu amee S1 nee na tamit yàlla dimbali ko mention la ci amoon nee na wax dëgg fa yàlla mu bokk ci élèves yi gënoon a xarañ ci Sénégal. nee na it mu jàngee ci école boo xamante ne pour nga dugg fa sax da ngay daal di def concours pour dugg fa ginnaaw boo amee bac nee na it yàlla daal di koy dimbali mu dugg fa pour continuer li nga xam ne moo di étude am ci wàllu ingénierie parce que loolu daal la rêvé woon. nee na nag bi nga xamee ne yàlla dimbali na ko mu dugg fa moom jamono yi mu nekkee première année ca université ba nee na ci la yàlla defee nag mu daal di xamanteek benn xale bu jigéen boo xam ne xale bu jigéen bi année boobu la doon doog a am bac xale boobu année boobu la doon doog a am BFEM plutôt def nekk classe seconde fële ca lycée. nee na nag bi nga xamante ne ak xale bu jigéen bi ñoom ñaar yàlla daal di def mbëggeel daal di dugg seen diggante. nee na bi nga xamee ne mbëggeel dugg na seen diggante wax dëgg fa yàlla xale bu jigéen bi au début woon ko lu sérieux trop donte parfois mu toog ak xale bu jigéen bi wax ko ay rêvam wax ko tamit fi mu jaar ba egsi fi nga xamante ne moo di université bi ak tamit ni mu bëggee ñafe laay fam pour ëllëg mu nekk quelqu'un. nee na lépp xale bu jigéen bi di ko ci soutenir nee na moom tamit mu doon conseiller xale bu jigéen bi naan koy jàngal parce que àdduna bi toll na foo xam ne jamono dina ñëw boo déggul kaay ma rey la dund gi dina metti torop bu àndut ak ndogalu suñu borom su la yàlla jàppalewul dina metti. nee na tout le temps daal moo xale bu jigéen bi ci loolu lañ doon waxtaan ñoom ñaar au début sax nee na parfois. di nga dugg ci relation mais doo xam ne relation bi ndax lii dina aboutir ci lu baax wala déet en tout cas da ngay tenter mais nee na au fur et à mesure moo xale bu jigéen bi ñu continuer seen relation bi nee na wax dëgg fa yàlla ñoom ñaar miinante di gën a am wóolonte di gën a am cofeel tamit di gën a dugg kóolute ba ci sax dem dem ba moo xale bu jigéen bi waxatuñu sax ay relation mais dañoo demoon ba mel ni ay jumeaux ndax kenn ci ñoom rek bu déggul kenn ki wala bu waree gisante kenn ki gisantewul ak moom da koy daal di manqué tellement complicité bi nga xamante ne amoon na seen diggante ma ne ko ca cey nee na bi nga xamee ne moo xale bu jigéen bi tollu woon nañu foofu nee na mais n'empêche que relation bi ñu doon dund taxul woon kenn ci ñoom a sàgganee li nga xamante ne moo di sa jàng ndax nee na li ñuy bëggante yépp jàng bi daal moo gënoon a nekk ñoom ñaar seen préoccupation moom su waree nekk ca université ba mu ne fa lay nekk daal di focus ci jàngam xale bu jigéen bi noonu aussi moom génne na ci xale bu jigéen bi lu bëri xale bu jigéen bi aussi wàññi na ci moom lu bëree bëri comme li nga xam ne rek ay yeneen affaire la yu négatif xale bu jigéen bi jëlee na ko ci moom tamit mu daal di jële xale bu jigéen bi ci yu bëree bëri nee na nag ñu dëkkee noonu ba benn moment xale bu jigéen bi dem na ba am bac nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi dem na ba am bac mais xale bu jigéen bi ci boppam amoon na bac mais ku ne xam na ne parfois nga am benn xeetu bac boo xamante ne dinañ la orienté mais boo demee ba université njàng bi day xaw a compliqué ci yow nee na xale bu jigéen bi demoon na université njàng mi xawoon a compliqué si moom parfois aussi mu koy jàppale di ko conseiller di ko booleeg ay nit pour ñu gën koo jàppale ci wàllum njàng bi nee na nag benn moment moom mi ngi continuer woon nekk université di jàng nee na bi nga xamee ne dem nañu ba ñoom ñaar ñu gën a màgg nee na nag ci la daal di jëlee xale bu jigéen bi au sérieux ndax nee na mu daal di xalaat ne kii daal depuis bi nga xamante ne mi ngi doog a am BFEM man ma amoon bac ba dem université la ñu xamante te boobu ba léegi dara ñaawul te it ku baax la ku ma soutenir la nee na daal wax dëgg fa yàlla mbëggeel gu ànd ak sincérité daal di gën a judd digganteem ak xale bu jigéen bi nee na mujj gi mu ko doon yóbbu sax seen kër nee na au début da doon ragal présenter ay parents wam ay jigéen mais nee na xale bu jigéen bi dem na ba jaral ko mu yóbbu ko présenté ko kii di papaam ak yaayam mais nee na bi nga xamee ne présenté na ko aussi waxuñu ko dara parce que xam nañ ne aussi malgré xale la mais it toll na foo xamante ne war na peut-être gis ku mu bëgg mu daal di nekk ak moom. nee na it xale bu jigéen bi bu dee dëgg rek moo neex yàlla xale bu jigéen bi musu koo toppee xaalis ndax bi muy génn ak moom étudiant la te étudiant la boo xamante ne du papaam dafa yor alal du yaayam dafa yor alal te xale bu jigéen bi musu koo diis soxla musu koo ñaan au contraire sax xale bu jigéen bi parfois moo doon jële ci ay parents wam ñëw di ko partager ay ak moom
nee na nag qualité yooyu mu gisoon ci xale bu jigéen bi nag wax dëgg fa yàlla moom mu ne imaginer wul dundam sans xale bu jigéen bi ndax déjà yàlla daal a tàcc na ko dafa war a fecci ndax nag nee na lu jafe la amoon xale bu jigéen boo xamante ne mi ngi génn ak yow laaju la dërëm du la ñaan du la sonal parfois sax moom mooy jël alalam di ko partager ak yow di la jàppale te it xale bu jigéen bi mel na ni mu war a mel nee na moom tamit ba tax na jamono yooyu bépp xale bu jigéen bu koy jéem a charmer sax du la faale du la lijjanti ndax nag jàpp na ne moom qualité yi muy wuti jigéen yépp yàlla may na ko ci copinam bi mu am kon soxlawul muy xool de gauche à droite am na ci lu mu bëggoon na ci jàpp bu yàlla dogalee ñoom ñaar seen diggante ñu sëy bu ko yàlla dogalul aussi mu daal di xam ne rek lépp yàlla moo ko dogalul waaye nag mbokku internet di ndeysaan bi nga xamee ne nee na jël na yaakaaram yépp teg ko ci xale bu jigéen bi te it nee na jaadu na parce que xale bu jigéen bi moo ko won loolu ba tax mu yaakaar ko nee na nag ndekete yoo ndeysaan nit daal ne nit dafay soppeeku nee na loolu am na te gëm na ko ndax ni nga xamante ne noonu la mujjee dund ak xale bu jigéen bi mu ne ko yàlla baax na. nee na bi ñu continuer seen relation moom yàlla dimbali ko mu dem a dem ba nekk ingénieur bi mu doon rêvé yàlla dimbali ko nee na mu nekk ko nee na nekk ci di kërti ci diggante bi nga xam ne année yu njëkk yi nga xamante ne moom ak xale bu jig moom nekk na ingénieur nee na nag ci la defee ay démarche daan ne yaayam moom daal dafa bëgg a takk xale bu jigéen bi parce que nag su takkul xale bu jigéen bi mer na nu mu war a mel te gaa yi ñu ngi yor seeni 4x4 yu baax yor seen xaalis mun nañoo njëkkante ñëw takk xale bu jigéen bi te su boobaa moom yaakaaram dina tas kon daal comme xale bu jigéen bi xaar na ko ba au moins actuellement nii am na ci lu mu jàpp mi ngi liggéey léegi daal na jéem a dajale daal di takk xale bu jigéen bi nee na bi yàlla defee mu daal di takk xale bu jigéen bi ay parents wam jàppale ko mu takk xale bu jigéen bi nee na it bi mu demee ci mbokki xale bu jigéen bi wax dëgg fa yàlla yombalal nañ ko ñu def seen mariage bu mucc ayib simple xumbul ferewuñ ci xaalis su bari ndax ñoom ñaar mbëggante bi ñu bëggante moo ëppoon solo nee na mu daal di muur xale bu jigéen bi sëy si seen kër ñu nekk fa ba ay jimmi jamono nee na nag wax dëgg fa yàlla parents wam yi aussi tamit mu génne leen ci situation defaraatal leen seen kër ba mu baax a baax kii di yaayam lépp lu ko manqué woon nee na mu daal di koy jàppale yaayam ak papaam bi nga xam ne doon nañ ko soutenir defar kër gi daal ba kër gi nekk ci condition yu baax a baax xale bu jigéen bi sëy si fa nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi sëy si fa aussi xale bu jigéen bi musu faa indi problème mi ngi fa nekk ak yaayam ak papaam ak ay frère am ak sœuram mais benn problème xale bu jigéen bi musu ko faa indi donte jàngam arrêté na mi ngi toog ci kër gi di togg ak a yàq mais indiw fa benn jafe-jafe nee na nag confiance gën a am ci digganteem ak xale bu jigéen bi nee na yàlla def benn bis mu daal di gagné marché bu rëy a rëy bi nga xamee ne gagné na marché bu rëy a rëy nee na mu daal di ñëw ci jabar ji bi nga xamee ne lijjanti na marché boobu ba yàlla def lépp daal dinay féete boor nee na mu am ci bénéfice maanaam bénéfice boo xam ne daal ay millions la ak i millions nee na bi nga xamee ne jot na millions yooyu ci bénéfice su marché boobu mu gañe woon nee na bi mu ñëwee wax dëgg fa yàlla comme moom ak jabar ji dañoo nekk ay complice te léppam jabar ji xam na ko ni mu ko takkee ba indi ko seen kër ba ni mu doon defaraatee seen kër loolu yépp jabar ji moo ko ci doon soutenir nee na nag ba mu gañee li nga xam ne moo di marché boobu ba am ci bénéfice bi mu ci am nee na bi mu ñëwee jaarul sax ci yaayam bi ko sukk jur nee na dafa ñëw jubal ba néegu jabaram daal di koy expliquer bénéfice bi nga xam ne moom la daal di gagné ci marché boobu noonu nee na jabar ji ne ko bénéfice bi daal leen rek laa ci gis actuellement defar nga sa kër ay waajur ba ku fi romb sax day jaaxle ndax kër gi la woon wala du kër gi nee na jabar mu ne waa mu ne jabar ji ne ko aussi li nga war a def yépp def nga ko c'est vrai amoon nga rêve pour yóbbu sa yaay màkk ak sa papa mais nag balaa ngay yóbbu sa yaay màkk ak di yóbbu sa papa màkk li jiitu mooy d'abord nga tabax ñun suñu kër man ak yow kër goo xamante ne ñun la ak suñu njaboot ndax nag fii kër famille la te sa frère yi ñoom it dañoo war a takk jabar te kër gi après bu ci kanamee tuuti dafay daal di xat te bu xatee situation yi day gën a metti léegi yàlla may na la marché bi gañe nga ci bénéfice bu ñuy toll li ñu war a def mooy dem jënd ci terrain commencé cee tabax suñu propre kër man ak yow ak suñu njaboot bu ko defee ñu mën a génn kër famille bi sa rakk yi nga xamante ne jàpp guñu ci lu dëgër ñu mën leen a bàyyi ak këru famille bi
nee na nag bi nga xamee ne jabar ji proposé na ko loolu tamit mu daal ne wax dëgg fa yàlla idée bu baax la parce que tey moom su amee këru boppam dina tax dina bàyyeeg këru familial bi ak ay rakkam yi nga xamante ne xëy na ñoom mënaguñoo tabax bi mu am nii wala mënaguñoo am liggéey bi mu am nii. nee na mu gis ne idée boobu daal dara nekku si nee na mu daal di accepter ak li nga xamante ne loolu la ko jabar ji proposé. nee na bi nga xamee ne accepté na li ko jabar ji proposé nee na nag yàlla def mu daal di def li jabar ji wax yàlla dimbali leen ñu taxawal kër gi daal di koy tabax bu mucc ayib. au début moom ku ne xam na ne tabax loo gañe ay millions parfois nga dem ba si digg bi tabax bi daal di taxaw tuuti mais nag nee na ak ndimbalu suñu borom yàlla dimbali na leen ba kër gi daal tabax nañ ko tabax bu yem boo xamante ne fexe nañ ci ba am ci néeg yu ñu soxla ak saal. ubbi ci tamit benn magasin nee na au début magasin bi biñ koy ubbi dañ ko doon xalaat loué ko def ko boutique loué ko wala ñu loué ko mu nekk magasin comme genre ñi nga xamante ne dañuy soxla yenn boutique yu ñu defee seeni commerce wala yeneen ak yeneen ñu loué ko. mais nee na bi nga xamee ne def nañu loolu ba yàlla daal di leen di dimbali te it nee na bi ñu taxawalee projet boobu papaam ak yaayam gisuñu ci benn inconvénient dañ ne loolu jaadu na. bi kër gi paree aussi nee na mook jabar ji ñu daal di ci ànd tuxu. nee na bi nga xamee ne décidé nañu pour jël magasin biñ fa def loué ko nee na dañoo dem ba si biir jabar ji daan ne ko léegi li ngay loué magasin bi te man sa jabar maa ngi nii toog defuma dara goruma yettuma sama jàng bi maa ngi nii taxaw est-ce que tamit dooma chargel bitig bi boo ci dalee bu ko defee ma toog fa di jaay au moins ma am ci li may yëngu moo gën su ma xëyee nekk ci kër gi wala ma toog rek duma def dara te loolu baaxul. nee na nag bi jabar ji xalaatee loolu mu ne jabar ji loolu de idée la d'ailleurs magasin bi mi ngi ci kër gi nga xam ne doo génn kër gi doo soli kër gi même soo jëlee bon aussi yaa ngi ci biir kër gi doo sori kon loolu idée bu rafet la. nee na nag bi ko jabar ji di doog a wax boobu parewul woon pour mun koo ubbil magasin bi mais nee na après dafa dem ba yàlla dimbaliwaat ko mu dalaat ci coup comme parfois rek ni ngay dalee ci ay marché. nee na mu daal di duyal jabar ji ay marchandises comme ay yére nee na nag yére yu am classe yoo xamante ne yére yooyu soo amul xaalis sax doo ko mën a jënd maanaam ay marque yu cher yére yu am classe xeetu parfum yu am jom nee na yooyu daal la daal di duyal jabar ji ba mu fees dell ci magasin bi ba pare nag wëlbatiku di jàppale jabar ji di ko defal marketing di ko publicitéel ci xaritam yi naan leen madame day jaay yenn xeetu bagage yu am solo. nee na nag wax dëgg fa yàlla jabar ji bi muy doog a ubbi bitig bi jabar ji doon na jaay ba mu yàgg daanu nee na su jabar ji daanoo nee na après moom bu amaatee xaalis mu renforcer waat bitigu jabar ji di ko jàppale nee na mujj gi sax da doon dem naan jabar ji njaay moo xamante ne damay joxe sama xaalis rek te du ma gis bénéfice mais noonu malgré loolu mu doon jàppale jabar ji xam ne kat début boo gis dafay daal di xaw a difficile mais xëy na bu yàggee ba jabar ji gën a am expérience ci commerce affaire yi dina jaar yoon. nee na nag ni mu ko xalaatee woon mbokku internet di noonu la amee jabar ji dem ba gagné benn clientèle boo xam ne ñooñu bu ñu ñëwee soo leen proposé robe wala nga proposé leen tubéy duñu waxaale wala bu ñuy waxaale it duñu jël lu bëri wala tamit bu waxaale bi dëgëree ñu d'accord ak yow prix bi nga leen bëgg a jaayee nee na mu gagné genre clientèle boobu. gaay yi di jënd bitig bi di dox nee na dem ba mujj gi mu ubbil jabar ji yeneeni boutique parce que nag dafa dem ba marchandise bi jabar ji doon indi xajatul woon ci magasin bi nekk ci kër gi. nee na bi nga xamee ne xajatul ci magasin bi nekk ci kër gi mujj gi moom dafa dem luwewaat yeneen place daal di ko fay ubbil jabar ji ba pare jabar ji mujjee recruter lu tolloog 5 ba 6 personnes yoo xam ne dañ koy jàppale ci njaay mi parce que tellement njaay bi dafa mujjoona yàlla daat ci def barke. nee na nag ndeysaan bi nga xamee ne yàlla def na njaay mi yàlla def na si barke nee na moom ci boppam mu kontaan daan ne lu sincère rek moo am solo parce que moo jabar ji fa ñu jóge tey ba egsi fii wax dëgg fa yàlla bu defee seen union bi lépp lu ñu songu daat ci am réussite sant yàlla la ak it tamit mbëggeel gu sincère moo waral lii lépp daal di am. nee na mu commencé di sant yàlla ci côté boobu ba kontaan gën a am yaakaar ci jabar ji ak ni jabar ji liggéeyee tey ba boutique boobu jur yeneeni boutique ba mujj gi léegi jabar ji nekk directrice ndax nag employé yeneen ay nit di leen fay kon jabar ji tey dem na ci moom boppam ba nekk ba am propre entreprise am.
nee na njaay mi di continuer jabar ji dem na ba mujj gi moom wutalatul jabar ji marchandise nee na mu ne jabar ji léegi pourquoi pas ma bàyyi la ngay dem bitim réew di fa jëndi marchandise comme dëkk yi nga xamante ne dañoo am ay matériel yu baax lu ci mel ni ay Dubaï ay Chine du genre nga fay dem soo fa demee di jëndal sa bopp marchandise di ñëw bu ko defee nga gën a yokk liggéey bi ba mu jëm ci kanam nee na jabar ji daal di d'accord ci loolu ñoom ñaar ñu programmer pour jabar ji commencer di voyager di jëndi ay marchandise bitim réew di ñëw waaye mbokku internet yi waa ji nee na ay su démb bu doon tey ma bàyyi ko Sénégal gi mu toog man ma koy dem di ko lijjantil marchandise yi di indi ndax nag bi ma jëlee décision pour na dem di tukkil boppam di ñëw ci la affaire yi daal di tourner ndeysaan amaat beneen tournure ma ne ko cey nee na bi nga xamee ne bàyyi na jabar ji di tukki jabar ji di dem di ñëw parfois di jëndi marchandise nee na mujj gi nag li mu njëkk a seetlu mooy voyage yi dañoo tegaloo te voyage yi daawul tegaloo mais loolu yëpp mu jàpp ne rek xëy na commerce bi moo gaaw ba nga xamante ne voyage yi da tegaloo na jabar ji faaw mu dem di jëndi marchandise nee na moom daal mbokku internet di ba benn bis rek jabar ji xëy ne ko day delluwaat pour dem wuti ay bagage nee na mu daal ne jabar ji waa baax na dellul mais nag bu fa yàgg de yow sa yoon beenee danga faa yàgg jabar ji ne ko amul problème su ma demee du ma yàgg nee na mujj gi jabar ji dem na sax ba amatul jotam moom ci boppam bon bi kese la ko bàyyeel waaye moom nee na yàlla bindee na ko nit koo xamante ne ay affaire yu caaxaan du yëfam ndax tey jii bi ko jabar ji di bàyyeeg bon bi su nekkoon keneen yàlla mun na koo xiir ci bon bi ndax nee na mujj gi jabar ji li muy absenté dafa bëri mais moom ci boppam ndeysaan doon na xalaat naan lii lépp sama faute la ndax maa ko bàyyi mu tukki ba léegi talatuma mais nee na loolu lépp mu géré ko ndax nag liggéey aussi ci jaamu yàlla la bokk mais nee na voyage boobu nga xam ne jabar ji dem na jabar ji bi mu demee dafa yàgg ba jéggi dayo nee na muy woo jabar ji naan ko yow lan moo xew wax ma lan moo xew mais nee na jabar ji nanguwu koo wuyu nee na ba benn moment rek jabar ji daal di koy woo daan ne ko diw ba mu wuyu ko nee na jabar ji ne ko man de wax dëgg fa yàlla suñu sëy bi maag yow xam naa ne fii lay daal di yem nee na mu ne jabar ji lan moo tax suñu sëy di fi yem yow nga dem wuti marchandise yàgg fa may wax nga naan ma suñu sëy fii lay daal di yem nee na jabar ji ne ko waa sëy bi fii lay yem ndax man yàlla def na ëpp na ay 2 ba 3 weer damaa xamante woon ak benn allemand boobu nag bi ñu xamante man ak moom ñu daal di bëggante actuellement nii may wax ak yow nekkuma Chine nekkuma Dubaï nekkuma fenn maa ngi Allemagne léegi nag Allemagne bi ma nekk man ak tubaab bi marié nañu te wax dëgg fa yàlla dama mujjee am ci tubaab bi cofeel ba tax na comme man ak moom marié nañu daal xam naa suñu sëy fii la yem mbokku internet yi ndaw si tasul de waaye dem na Allemagne marié ji ma ne ko ca cey ay waay jigéen moo am pexe waa ji nag nee na bi ko ndaw si waxee loolu mu mel ni ku ñu dóor yat nee na mu ne ndaw si marié nga ak allemand bi nee na ndaw si ne ko marié naa pour daal bañ laa tardeel boo gisee keneen nga daal di koy gérer nee na ndaw si wax ko loolu mu coupé téléphone am dem ci ñi nga xamante ne ñoo di ay mbokki ndaw si expliquer leen nee na parents yi moom ku ne xam na ne bu wàllu xaalis jubee ñoom xoolatuñu fu dëgg féete nee na parents yi di ko làkk ay daadaa di ko wax daal ay waxi nakk sa xandang nee na mu daal di comprendre automatiquement ñii kon xam nañu lépp dañoo soutenir seen doom est-ce que sax du ñoom ñoo takk sëy bi nee na nag mu daal di ñibbi si toog këram yàlla nag dimbali na ko nekk na nit koo xam ne li mu daj ci ngoneem tax na moom dara mënu koo jaxase maanaam dara mënu koo dofloo dina metti mais da koy gérer ndax nag trahison la boo xamante ne wax dëgg fa yàlla nee na bu wéetee xol bi ni muy tàngee moom yàlla rek a ko xam mais yàlla mi ngi koy dimbali mi ngi koy surmonter nee na nag ci biir surmonter boobu muy jéem a surmonter problème bi di lijjanti nan lay fexe daal ba lii bañ a yàq dundam bañ a bouleverser dundam nee na rek ba jékki-jékki mbokki ndaw si ñëw këram fekk si ko foofu naan ko waa benn dañoo bëgg doom yi ngeen am nga daal di ñu koy jox ñaar beneen bi aussi magasin yi aussi comme moom moo ko moom à partir d'aujourd'hui ñun ñooy ñëw daal di gérer magasin yi nee na mu def kaf mbokki jabar ji def dëgg ba pare nag wëlbatiku di ko ci menacer naan ko loo ci bañuñu ko si soo ñu joxul magasin yi parce que suñu sœur moo ko moomoon nekkatu fi ko ñun ñoo ko war a yor dinañ la traîner justice mbokku internet di waa ji nag nee na moom wax dëgg fa yàlla bu dul dara doomam yi
ak ñooñu ay seeni ndijaay lañu ak seeni maam bëggul tey di demante ak ndijaayu doomam yi ay yéeg ka wàcc wala di am ak ñoom ay problème donte trahir nañ ko mais moom nekk na nit koo xamante ne luy yéeg ka wàcc soxlawu ko. beneen bi mooy dundam tranquillité la ci bëggul benn coow jàppal bàyyil. nee na nag ñooñu ñu ngi koy commencé sonal ci magasin yi di ko créer ay problème te nee na magasin yépp xaalisam la. benn boutique bi ci biir këram la nekk mais yeneen boutique bi da koo luwe woon ci biti. léegi nag mu leen di laaj mbokku internet di ñii ban solution daal la war a jël ci ñoom ndax wax dëgg fa yàlla bu sañoon du dem ak ñoom ci yoon ndax nag ay ndijaayu doomam yi lañu ak ki nga xamante ne moo di maamu doomam yi bu jur seen yaay comme seen yaay def na jëf ju ñaaw ji daal bëggul xale yi nekk ci diggante ñaari famille yi di gis yenn jafe-jafe yi nga xam ne yooyu la ñuy dund. te nee na bu fekkul woon ñii ñoo yëkkati problème bi sax xale yi du leen wax trahison bi nga xam ne moom la seen yaay def da leen di wax rek seen yaay dafa tukki dina mës a ñëwaat. mais nag wax dëgg fa yàlla nee na ñii ci boppam actuellement nii mayuñu ko toog ñoo ko commencé ba tax na mu daal di koy indi émission nettali pour yéen mbokk internet di ngeen jàppale ko ci daal di ko ci jox solution ni mu gën a gaawee. actuellement nii nag ndaw si moom mi ngi Allemagne di sa jëkkëru almaawam ba pare di ñaawal waa ji ay mbokkam bëgg a xëccoog moom li nga xam ne moo ne bitig bi. nee na bitig bu nekk ci biir kër gi moom pour l'instant da koo tëjoon sax pour xaar bu gisee keneen mu jox ko kooku di ko jaayal mu koy fay. nee na kanta yeneen bitig bi aussi dafa bëggoon xaar daal ba xam nan lay def ak bitig yooyu s'il le faut mu daal di jëlaat bitig yooyu yëpp mu tëj leen indi bagage ya fa nekk renforcer ko ci magasin bi nekk ci kër gi far nag ñee commencé ñëw di def ay benke ñenke bitig yi léegi ñun ñoo ko moom fii la xari jaar ndax suñu sœur moo ko moom. léegi nag mu leen di laaj ban décision lay jël ci li nga xamante ne daal actuellement nii ñu ngi koy bëgg a dolli laat ay problème ndax trahison bi mu dund rek doy na ko sëkk mbubb ak tubéy. mbokk internet yi nag man nag dama waaru gis ngeen bi xeetu trahison nit ki jàppale la dimbali la takk la wóolu la di la defal lu ne tey nga dem trahir ko. léegi nag kalaasam gii ñooy yàqal seen yeneen moroomu jigéen yi. parfois nga gis jigéen boo xamante ne jëkkër ji du ko yéene dara lu koy waral parce que day tiit defa ne comme ni ndaw si def bu ko jàppalee ba mu taxaw nii la koy def. ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi wax dëgg fa yàlla li may faral jigéen ñi yépp moom ndaw si moom wax dëgg fa yàlla moom elle a déconné moom. ay ca mi ngi noonu sëy boo xam ne sax tasul nga dem amaat sa jëkkëru tubaab yàlla baax na yàlla nañu yàlla dolli sutura. ay ca mi ngi noonu ku am conseil booy conseil waa ji rek nga daal di ko ciy conseil parce que nag wax dëgg fa yàlla waa ji dëgër na torop waaye boo déggee voix bi nga xam ne jam nañ ko paaka wax ci xol jam nañ ko torop nag ndeysaan macha allah yàlla na ko yàlla taxaw. ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal ki nga xamante ne moo di Alioune Seye moo nekkoon ci caméra bi nuy bu baax a baax Papa Seye di ko jaajëfal bu baax a baax nuy équipe bu technique bu Thiès Info nuy suñu DG Latir joxaat leen dig daje suba inshallah ci yeneen i nettali. d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79